ndigal Bamba rek ay Bamba Bamba rek ay Bamba li sahil wa fi safar jëmm la yoo xam ne léppam suñu borom ko def kennal ko ci biir ak biti kon moom ñun amuñu lu sant ko biir ak sant ko biti salaatu lazi fi kulli li sahil wa fi safar a'uuzu billahi minash shaytaanir rajiim bismillahir rahmaanir rahiim alhamdulillahi rabbil aalamiin والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا أو مولانا محمد الأمين وعلى آله وصحبه وخديمه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين bokki jullit yi ñuy seetaan ci Kër Niang TV ñu ngi leen di nuyu di leen ziar bu baax jiital ci nuyu beeg ziar bi Cheikh Mouhamadou Moustapha hafidahullahu taala wa ra'ah wa ayyada di ko ñaanal Cheikh Mouhamadou Amin Bara toogaay xaajo ñu dellusiwaat ci seen télé bu mag bii di Kër Niang TV mu doon télé boo xam ne saa bu waxtu yu jotee muy suñu tollee ci waajal màggal kii di 18 safar bëri na ci programme yoo xam ne da koy teg waaye jublu ci màggal gi di ci waajal ay émission yoo xamante da koy commencé ba bu jugee 18 le premier safar rek ba màggal gi agsi yàlla dogal na tey jii mooy émission bi nga xam ne moo ci njëkk waaye ñu war a amal yeneen émission yoo xam ne dana am fii ak màggal incha allah ak yeneen borom bi xam-xam ñu dikk nag tey ngir fas yéene waxtaane ak yéen lenn ci ponk yoo xam ne am na njariñ lool surtout ci jamono bi ngir waajalee bu màggal gi te loolu mooy addul amaanaati ila ahliha muy li ñuy wax al amaana kóolute wala sax sécurité wala bu ci mën a doon mooy al amaana kon loolu tomb boobu ci lañ fas yéene ànd ak yéen seen mbokk mi ngeen di seetaan muy ànd ak yéen moom la ñuy wax Maam Thierno Niang kon ngir ñu wax amaana rek pour dugg ci waxtaan dëgg-dëgg dana laaj ñu lay taayal ko ci ay xamle moo xam dañ koy xamle ci luxa ci langue arabe moo xam dañ koy xamle ci istilaahan al amaana nag buñ ko waxee baatu arabe la waaye mooy kóolute wala sécurité wala mooy am kóolute moom amaana moomu nag baatu arabe la boo xam ne ñetti araf rek la ñu koy wax amina wala amuna nga xam mooy am na sécurité wala am na kóolute waaye mooy dalu xel ba tey yani tumaninatu nafs wa sukunuha mooy xel mu dal ñu waxee al amaana ci luxa mooy xel mu dal waaye wa zawalul xawf anha ragal goo xam dafa nekkoon ci nit su deñee dañ naan am na kóolute kon amaana boo ko xoolee it képp koo xam ñu ko amiin ñu ngi ko jëlee ci al amaana boobu te mooy lu mel ni ki Muhammadul Amin yonent bi sallallahu alayhi wa sallam al amin te al amin moom la ñuy wax koo xamante dafa dañoo am ci moom fiqa nga xam ne laa yaxuunu la du war mukk loolu mooy al amaana safaanam nag mooy alxiyaana kon al amaanatu dëdduha alxiyaana ñu kóolute lii ab safaanam mooy war kon loolu mën nañoo jàpp ne pour gàttal rek du ko tax a kii pour yem ci loolu ci taarif bi c'est la lugawi bi bu dee ci islaahi bi it bëri na ay taarifaat waaye mën nañ ci wax ñaar ba ñett bi ci njëkk mooy dañ ne al amaana ismun lima yaxfazuhu al mar'u inda gayrihi mooy li nga xam ne ni nit daf ko ñëw jox la ko nga di ko sàmmal loola la ñuy wooye al amaana ki koy sàmm nag mooy al amin kon mooy ku wóor ki nga xam ne moom mooy sàmm loolu mooy li nga xam ne dañ koo jël moo xam lu mën a doon danañ ci dikk ci kanam ndax amaana am na ay xaaj waaye al amaanatu bokk na ci taarifaat yi nga xam ne taarif nañ ko ba xamle nañ ko te boo demee ci
téere Ibn Ashur boobu di at tahrir wa tanwir danga ko ci fekk day wax ne al amaana mooy turu li nga xam ne moom lañ teg fa nit ngir mu sàmmal ko bu defee loolu kon benn ci kii la wala àq yoo xam ne nit daf ko am ci yow nga sàmmal ko ba tey it mën nañ ne taarifaat du sore ndax ba tey dañuy wax ne al amaana masdar la nga xam ne summiya bi ash-shay'u alladhi fi dhimma li nga xam ne dafa gàllu saw loos loolu la ñuy wax ne amaana la nga danga ko war a def kon loolu benn la ci taarifaat ba tey dañ ko waaye tamit at ta'affuf amma yatasarrafu al insaanu fihi min maalin wa ghayrihi muy fegu ci li nga xam ne nit lim la jox wala mu dénk la ko nga fegu ci ba doo ko jëfandikoo waaw doo ko jëfandikoo moo xam alal la moo xam du alal kon dangay gis ne rek amaana am na boo xam ne mooy loo xam ne dañ ko farataal ci jaam bi dañuy wax ne loolu amaana la te dina ci dikk ndax amaana boobu dana am ci xaaj yi ñëw incha allah ñëw al amaanatul uzma al amaanatu sughra ñu wax al maanawiya wala ayniya kon yooyu day daal di duggaat ci boo xoolee taarif yi ma joxe dangay gis ne kon yooyu dana ci ñëw taarif luxa ak islaax ñu ne al amaana it wadia la al wadiatu allati tuudau inda man yaxfasaha waaw mooy ndénkaan loo xamante ne kañ ko jox di ko dénk daf koy sàmm kon loolu benn la ci taarifaat yi nga xam ne mat naa wax bu ko defee amaanaat mooy jam bi su fekkee dafa nga bëgg mu ne bu dee yu bari kon moo tax boo xoolee amaana li ñuy wax ne wadia la boo demee ci suurat Nisaa yaa gis borom subhaanahu wa taala di wax ne inna allaha ya'murukum an tu'addu al-amaanaati ila ahliha kon loolu amaana la goo xam ne dañ ko war a joxe su fekkee dafa nekk ci kaw waaw ba tey booy xool am na ñu koy wax ne mooy al istiqaama tamit ba tey mooy as-sidq da nga gis ne yooyu yëpp al ixlaas al wafa nga xam ne day dëppoo li Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne laa imaana liman laa amaanata lahu kenn ngëmam bu mat sëkk lu dul ne dafa am li ñuy wax amaanatu mooy kóolute kon yooyu ay taarifaat la yoo xam ne lu am solo la moom it ñëw na ci alquran comme ni ñu xamee wax nañ ne borom bi subhaanahu wa taala bi mu bindee doomu aadama bokk na ci mu ko gaaraloon tam njëkkoon koo gaaral asamaan ak suuf waaye gaaral ko it jibaal yi montagne yeeg yëpp ñu wane ne ñoom mënuñu ko responsabilité bu rëy boobu ñoom mënuñu ko gàtt ak doomu aadama ak fi bu rëy ba moom nangu na ne moom loolu mën na ko inna aradna al amanata ala samawati wal ardi wal jibal fa abayna an yaxmilna wa ashfaqna minha wa xamalaha al insan innahu kaana zaluman jahula tooñkat la ab réerkat la loolu si xamu baala zalum jahul kon doomu aadama loolu naturel la yooyu ay naturel ndax ba ko yàlla kii moom daa jël engagement ne moom mën naa fexe ba amaana boobu mu mat ko loolu na risque la kon doomu aadama war naa yëg ne gàlloon na loo xam ne nii war naa def képp lay kàttanam ba amaana boobu noonu mu sàmm ko te mooy qualité boobu xam ne war na koo sàmm kon al amaana boo ko doo xoolee ba tey alxuraan wax na ci wax yu bëree bëri yoo xamante yu firndeel comme taarif yoo xam ne day dëppoowaat ak niñ ko xamlee woon léegi moom amaana nga xam ne mën naa wax ne niñ koy kii ci alxuraan da ngay gis ne léeg-léeg mu dikk dafa tekki al faraid farata yoo xamante dafay gàlloo ci doomu aadama te loolu day dëppoo ak taarif bi ñu waxoon léegi ci yi nga xam ne day aju ci wàllu ibaadaat mu jaamu yàlla yi wa innaha la kabiratun illa ala al-xaashiin yooyu ay faraid la yoo xam ne léegi dafay gàllu ci kaw loosu doomu aadama bi mu fexe ba loolu gàll ci aw loosam mu fexe ba joxe nga xam ne noonu la ko war a noonu la ko borom bi subhanahu wa taala sante ba tey amaana boobu it dañ ko wax al wadaa mooy dëppoo it encore ak taarif bi ñu fi joxoon léegi muy al amaana kon mooy al wadaa al ayniya waaw min amtiatin wa amwaalin wa wasaiq waaw nga xamante yooyu ay jumtukaay lay doon moo xam alal moo xam lu mën a doon loo xam ne nit ki daf koo teg dénk la ko loola amaana la taw nit ki war naa fexe ba di waxe ko wallazina hum li amaanatihim wa ahdihim raa'uun waaw ak inna allaha ya'murukum an tu'addu al-amaanaati ila ahliha wa idha hakamtum bayna an tahkumu bil 'adl kon lu am solo la loolu te amaana mooy tax loolu mën a am ba
ba tey am na dañ koy al ifatu mooy fegu ci daal moom it qaalat ihdaahuma yaa abati istajirhu inna xayra man istaajiru alqawiyu amin ki gën ci ki nga xam ne da nga ko luyee ngir mu diñu liggéey mooy alqawiyu waaye al amin boobu al afif boo xamante ni dafay mën a day am kattan ci yaram waaye day nekk nit koo xamante day fegu day nekk ku wóor kon yooyu yëpp alxuraan bu ci àddoo dangay gis ne amaana boo ko dee xool kon dangay gis ne mën ngaa wax ne al amaana dafa am loo xamante day aju ci jaamu yàlla yi ibaadaat yi am na yoo xam ne day aju ci muamalaat yi nga xam ne doomu aadama dañ koy mu jëflante bi ci wàllu nit ñi ci àdduna ak yi nga xam ne dafay aju ci wàllu diggante nit ak boromam muy mbir yu am solo yoo xamante mën naa bàyyi xel yàlla day wax ne yaa ayyuhal lazina aamanu laa taxuunu llaaha wa rasuula wa taxuunu amaanaatikum wa antum ta'lamuun yéen ñi gëm yàlla bu leen di wor yàlla mooy safaanu amaana bu leen di wor yàlla ak yónenteem waaw amaana gi nga xam moo dox seen diggante seen borom nag na ngeen ko sàmm innaa aradna al amaanata ala samaawaati wal ardi wax naa ko léegi ni ko inna llaaha ya'muru an tu'addu al amaanaati ilaa ahlihaa waaw wala itam li amaanaati wa'din raam wax naa ko ak yooyu yëpp kon day firndeel ne amaana bi nga xam laa doon wax léegi ci al iffatu ak al wadiatu ak lu mel ne al farida yooyu yëpp dafay tekki amaana kon amaana suñ ko waxee kon mën nañu jàpp ne ñaari xeet lay doon bu ñu jógee ci loolu te mooy al amaanatul uzma ñu koy wax al amaana goo xam ne maanawiya la te mooy amaana gi gën a kawe gi gën a màgg te mooy bi dox diggante jaam bi ak boromam nga xam ne day aju ci loosu jaam bi mu war a taxaw ci amaana googu joxe ko muy kóoleel gi nga xam ne boo fas leen teg boromam wala boromam daf ko takkilif daf ko gàll pour mu war ko def mu maa xalaqtul jinna wal insa illaa liya'budun ibaada googu noonu dañ ko takkilif la boo xam ne yàlla moo ko gàll farataal ci nit ki ak jinne ku mën a doon te loolu da ko war a joxe ba mu mat sëkk ak li ya'budullaha muxlisiina lahu diina xunafaa wa yuqiimu salaata wa yu'tu zakaat wa daalika diinul qayyima loolu amaana uzma la loo xamante kon diggante jaam bi la ak boromam muy lu ko yàlla waral ci kawam war koo joxe kon da ngay gis ne joxe gi faaw mu am faaw joxe gi am ak allaziina yuballighuuna risaalaatillaahi wa yaxshawnahu wa laa yaxshawna ahadan illallah wa kafaa billaahi hasiiba loolu amaana la boo xam ne ni ci amaana uzma yi gën a mag ca la bokk mu dox diggante nit ki ak boromam kon lu mat a bàyyi xel loo xam ne doomu aadama war na ko bàyyi xel ni ki noonu tamit amaana am na as-suxra te amaana as-suxra googu noonu mooy moom la ñuy wax al-ayniya moom it ba tey kon amaana googu moom it ay matière lay doon yoo xamante diggante nit ki boobu di la am solo boo xamante dana laal actualité fii suñ ko waxee ci jamono fi àdduna toll nga xam ne léegi diggante nit ki ak boromam la waaye di diggante nit ñi ak nit ñi la te kon xam nañ ne yi nga xam mooy aju ci diggante nit ak boromam yooyu day amaana yàlla moom lépp la mën a baale mën naa bañ a waaye diggante nit ak nit moom lu mat a bàyyi xel ndax li fekk nit ki jéggalewu ko rek moom yàlla moom loolu yoonam du ci mën a nekk ndax dafa maandu moo tax kon mooy bu am solo mooy amaana suxra bii nga xam ne moom la ñuy tàbbi nii te inna llaaha ya'murukum an tu'addu al-amaanaati ilaa ahlihaa wa izaa hakamtum bayna n-naasi an tahkumu bil 'adl muy yàlla digal ñu joxe kóllëre gi nga xam moo am suñu diggante amaana yi nga xam moo am suñu diggante ñu di ko te suñu demee ba war a àtte diggante nit ñi nee na da ngeen àtte ci ak maanute kon loolu lu am solo loo xam ne doomu aadama war na koo bàyyi xel boobu nag nekkul loo xamante dañ koo jagleel ñi nga xam ne ñooy kilifa yi kese waaye dañuy wax ne loolu amaana googu yaani mulzama li jamii al muslimin mooy dañ ko waral ci mbooleem jullit ñëpp la war amul kii mooy kilifa amul kii mooy kii waaye ñëpp la war kon walaysal xaasa bi walaatil umuur kilifa yu mag yi rek du seen responsabilité waaye responsabilité mbooleem koo xam ne ab jullit nga moom la nga xamante doomu aadama bi saa boo xamante ni am na ay amaanaat muy ay wadaa masalan ay ndénkaan wala ay kóolute yoo xamante dañ la ko jox nekk sa loxo mooy war ngaa fexe ba kóolute googu nga delloo ko loolu nag dafa yaatu boo demee ci moo xam
ku jiite am réew te loolu danañ ci borom loolu wax bu baax a baax actualité jamono muy lu mat a bàyyi xel ndax doomu adama bu ci nekk sàmm nga ci lañ lay sàmmloo te ëllëg da nga tase sa borom mu laaj la lam la doon sàmmloo nag nga ko sàmmee ko defee loolu bu boobaa ñu bañ caa fexe ba di ci dugal bakkan waaye ñu fexe ba yorin liñ ko war a yor ñu yor ko ci ak maanute moo xam jiital réew la moo xam ñenn ca ñu oroon ñu ci mën a doon ñoom ñëpp nga xamante ne dañ leen sàmmloo ñu doon ay nit ñoo xam ne amin lañ war a nekk waaw ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam kat moom tur boobu miin nañ ko ci moom amin al aminu te loolu ñëw ku tuddee woon mooy ay noonam ndax ca Makkatal Mukarrama lañ ko tuddee woon booba risaala ñëwagut ci moom risaala ñëwagut ci moom wóolu woon ko wóolu bu ma sëkk goo xam ne tax na ñu doon jël liñ am di ko dénk seen alal mu di ko sàmm loolu ñu doon jël di ko jox yonent bi sallallahu alayhi wasallam loolu la ñuy wax al amaana moom yonent bi ku daan sàmm nga xam wóor a taxoon ñu tuddee mooy al aminu mooy ku wóor ki nga xam ne dafa wóor kon loolu di lu am solo loo xam ne képp koo xam ne dañ ko dénk ñu ko mën a dénk ci àdduna moom alal li réew la moo xam ne dénk ko ab gox moo xam chef de quartier la moo xam sax imam bi nga xam dañ ko dénk moo xam maire la moo xam président la moo xam ministre la moo xam député ku ci mën a doon ba ci kër ñu ne ci kër ñoo jox leen ay ndénkaan ay responsabilité dénk leen ko yooyu yëpp dañu war a fexe bu ndénkaan loolu ñu sàmm ko respecté ko joxe ko tamit jaadugal kenn maante wala ñu dugal benn njàng dañ ko war a joxe ngir xalaat ne ëllëg ko loolu kóllëre la te innal ahda kaana mas'uula kóllëre loolu dañ koy laaj bu ëllëgee kon loolu lu mat a bàyyi xel la nga xam ne su fi jamono toll nga xam ne lu ne ngay dégg muy am nit yi àdduna yi nga xam ne dañuy jiite am réew wala ñiy liggéey ak ñoom ñu am ay seeni attekat te ñu fàtte yonent bi sallallahu alayhi wasallam na mu waxoon ci att ne attekat yëpp ñett lañ ñaar ñi dañuy dem sawara kenn ki mooy dem àjjana kii dem àjjana mooy ki nga xam ne moom liñ ko att du ko àtte rek bil adl ndax an tu'addul amaanaat ila ahliha wa izaa hakamtum bayna naas an tahkumu bil adl mooy dañuy àtte ci maandu ci amaana ndax kóolute tax ñu teg leen foofu mooy amaana gi ñuy waxtaan moo tax ñu teg leen foofu ndax nit su fekkee amuñu ci moom confiance amuñu ci moom kóolute mooy duñ ko jël di ko dénk yu mel noonu loolu commencé ko ci njiitu réew suñ koy dénk dañuy jàpp ne ku wóor la koo xam moo tax ñu dugg bu ko defee loolu daf ñuy day tax ci amaana bi ndax amaana mooy bii ñu wax nga xam mooy suxraa bi nga xam ne muamalaat bayna naas lay nekk te fii ci àdduna lay amee kon ñiy jëflante ci àdduna ak ku mën a doon war naa fexe ba la muy jëflante ak doomu aadama yi mu fexe ba teg ko ci ak maanute mooy justice bi mooy juste la war a am daal di am loolu mooy al adl te dafa bokk turi borom bi subhanahu wa taala kon amaana boobu nga xam moom lañ wax léegi nga xamante ne mutlaqa la dañ koo booyal maam yaani laysa maqsuuda bi shaxs muayyan aw bil umara aw bi walaati umur walakin nekkul xaas waaye li mu nekk mooy amma la kon wax nañ ko léegi amma la wala mulzama li jamii al muminin dañ koy waral ci mboolem jullit ñëpp waaye du nekk dañ koo jagleel xaas li ruasa kilifa yi kese moo xam xulafaa yi la xalifa yi moo xam ñu ne président la rek wala ay ministre wala ay député déedéet waaye dafay wàcc ci niveau bu mën a doon day wàcc ba daj kàpp ñëpp nga xam nit ki ci boppam bu nekk biir këram sax day yëg ni moom loolu mi ngi gaalu ci aw loosam war a doxal amaana boobu nga xam ne mooy kóolute ki nga xam ne wala nit ñi am fexe ba nit ñi am jàmm daa bokk ci amaana mooy fexe ba jàmm mën a am moo tax ci taarif bi sax am na ñuy wax ne mooy as-silm mooy assalaam mooy jàmm mooy nit ndax waxoon nañ ci wax ba zawalul xawf anhu mooy ragal day denc moom ku ne xam ne fu ragal amul fu ragal nekk dañuy jàpp ne am na muy sécurité ak istiqraar ak dal du am kon amaana il faut mu am ndax li ñuy wax al adl ak al amaana dafa am solo muy al adl muy maanute al amaana nekk kóolute kon ki nga xam ne dañ ko wóolu suñ ko joxee dana doxal li nga wax mooy al adl dana mën a am loolu lu mat a bàyyi xel loo xam ne mat na bàyyi xel ci jamono bii nga xam ne ci la nekk nii réew mi doy waar ndax
fekkee doomu aadama yi ku wax am problème ku waxul am problème loolu injustice la te loolu baaxul su defee réew mu mën a doon saa boo xam ne teg nañ seen i loi bu ñu respecté lañ bind rek jafe-jafe doon loolu moo am ci mi ngi mel ne mbedd yi li fi nekk ci code de la route lépp dafa jaar yoon li fekk nit ñi ngi koy respecté jàmm day am ndax bu loolu am anarchie mooy am mooy loi bëgg a def day def bu fekkee ne dañuy def loi sentir ne bëgg naa ko def nga def ko ku ne xam ne ne fawda lay andi anarchie moo daal di am dara du dox moo tax l'islam dañ ko nos bu ñuy wax al xulafa al xalifa loolu lay jariñ xalifa bi nga xam mooy jiite ñëpp bi xalifa bi am ay xulafa ay ñoo xam ne dañuy nekkaat seen rôle bu ko defee kenn ku ne bu doxalee rôle bi mu war a doxal problème du am waaye su fekkee kenn ku ne daa bëgg a bedd ko aw yoon ne fii laa jaar jàmm du mën a am mi ngi mel ne bu ñuy wax ci tawax yi dañ naan benn buur moo am benn yàlla moo am te benn yàlla liy wane ne moo am mooy li bëgg mu am mooy am su fekkoon ne ñaari yàlla ñoo am musiba am ndax boobaa bu yàlla bi ne man damaa bëgg mu taw bii ne man bëgg mu taw jafe-jafe day am yàlla bi bu décidé ne damay tawal yàlla bi ñëw ne ko dee taw du am ku ne xam ne du mën a sot ni ki noonu boo gisee njiital réew ñu di ko tànn dañuy bëgg nekk kenn koo xam ne dañuy jël lépp wóolu ko jox ko ne ko doxal ndax su ñaar amee rek bu kii décidé li kii décidé lee jafe-jafe du mën a am ni ko noonu ci xulafaa yi xalifa yi noonu lay demee buñ jëlee kii teg kii ne maay doxali kii ne du ma doxali jafe-jafe mooy am ni ko noonu ba ci jàkk yi jiite boo gisee ñuy nomi imam tànn imam ne kii mooy imam ratib loolu la ndax dañu bañ faw daa am ndax am na ñoo xam ne bëggum jiite nañoo ñëw ne fa di xëccoo bu ñu xasee xam ne kii mooy imam moom kenn du xëccoo moom xanaa moo tax lislaam dafa nos dox gi moo xam jaamu yàlla yi moo xam dund gi ñu dund da ko nos nizam boobu nag nit ñi il faut ñu respecté boo ko defee saa boo xamante ni nit wàcc na aw yoon war nañoo fexe ba li wax al adl wal amaana war naa dal ci kaw war nañ ko teg waaye da fekk ne kenn du ci fay bor mooy bu saa bu nekkee loo xamante li war a am rek moo am nit ñi duñ am problème duñ la gaasa sax nag waaye nag saa bu nit ñi xasee xam ndax nit ñi naturellement dafa am ñoo xam ne bëgguñu injustice buñ ko gisee rek duñ mën a toog su defee nag bu injustice day am ci nit ñi moo xam ci diine ji la moo xam lu ma ndax day am ci diine ji nag ndax am ñoo xam ne dañuy ñëw bëgg laa fard seen gëm-gëm te war ta demee noonu waaw war ta demee noonu ndax l'islam moom ak niñ ko déggee déggin ñu dafa wuute te kenn ku ci nekk war nañ laa mën a may sa liberté nga gëm liggéey des comme ci yàlla la jëm rek ci yàlla lay delluwaat bu defee su kenn bëggee gàtt ñenn ñi ci ni lii la war a doon par force ñuy demee bu waa jafe-jafe day am ndax doomu aadama yàlla bindeewu ko noonu moo tax yàlla bi leen xam mooy wax yoon bi salaam ne ko lakum diinukum waliya diin léegi yow faral nekk sa diine gëm ko ñoom ñu seen diine gëm ko inna diina indallaahi l-islaam waaw loolu kon lu mat a bàyyi xel loo xam ne doomu aadama bu ne war naa fexe ba lii di al amaana di kóolute ñu respecté ko ñu fexe ba koo xam ne dénk nañ te jamono fii mu toll nii doy na waar koo dénk ñaareel mu sàkkal ko pexe loolu baaxul doomu aadama dafay doylu doomu aadama dafay nangoo muñ lu mu amul mu xam ne du wërsëgam yàlla joxul buñ la dénkee ak li la dénk ak lu metti fexeel ba na nga ko delloowaat ci nañ la ko dénki woon waaw moo xam dañ laa dénk alal ju yow jox la ne la téel ma ko wala kaddu yuñ la dénk sax nit am secret ñëw dénk la ko loolu dénkaat kaddu yi da dama la ko dénk téel ma ko bokk moom siiw kenn waru ko génn waaw ndax amaana la ndax ki ñëw di la wax secret mooy di la wóolu dafa jàpp ne lii mu lay jox su la ko joxee doo ko tasaa rek moo tax waaye lii xew ci jamono nga xam koo wax mu am xaritam waxaat ko loolu baaxut maanaam nit ko am yëfoon ñëw dénk la moo xam alal ju jox la nga dencal ko moo xam du alal waaye kàddu gu mu am la jox la war ngaa fex ba respecté ko ba respecté qualité gi mu am ci yow ba doo sàmm doo tasaare loolu te amaana ci boppam mooy dañuy wax ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafay wax ne laa imaana liman laa amaanata lahu waaye wala diina liman laa ahda lahu ku amut amaana kóolute amoo diine ku amut kóllëre it amoo diine sa diine du mat te loolu daa bokk ci alaamaatul iman
dafa bokk ci mandarga yi wane nit kii nit ku gëm yàlla la mooy mu nekk ku wóor mu nekk ku wóor fi nga nekk di fi masal di fi liggéeyee même boo fi gisee loo xamante ni tegu ci aw yoon yow dañ la faa teg ngir loolu su nit ñi nar a jàpp yow surveillant nga ci mbir mi yow dañ laa surveiller loolu saa boo gisee ne ak dëngal ma ngay am ci loolu war nga koo wax soo ko deful rek yow boobaa yow dañ la jàppee comme ki nga xam moo ko def ndax complice nga doon quoi kon war nga koo dénoncer wax boo gisee ne suñu réew yi adduna bi yëpp ni mu doxee mooy yëpp gars yi dañ koo côté def ko ay affaire de secret ay kenn xamul léeg-léeg nga dégg ay homme d'état ay nangam yooyu xeet tappale la waaw ay xeetu homme d'état ak nangam loolu lu ñuy wax lu nii rek waaye gis nga doomu aadama li islam jàngale muy dëgg saa boo xam ne dañ daan tànn ba la surveiller ñu lii nii bu ci lenn am yow da ngaa war a def sa kéem lay kattan saa boo xamee ne ak luubal ma nga ci am yow sa devoir mooy nga wax ne lii ñu mën a surveiller loo jàdd na fii nii ak nii ak nii loolu boo ko def bu ëllëgee yoon xëy dañ la ko laaj ndax ahd la kóllëre bu ñu am ak yow la boo xam ne dañ la koo surveiller loo bu ko defee léegi-léegi ñu ba ñoo di nax nit ñi naan ay yooyu politiciens yi ñoo koy wax kii waaye loolu lislaam xamut loolu lislaam daal mooy jub la xam ak maanu ak tegu ci yoon loolu mooy kii te loolu daa bokk ci mandargay ab jullit daa bokk ci mandargay lislaam mooy loolu nga xamante yonent bi sallallahu alayhi wasallam loolu moom mooy référence bu mag bi yonent bi sallallahu alayhi wasallam bi muy gàddaay di jóge Màkk jëmmi Ali ibn Abi Talib la taxoon mu bàyyi ko fi mooy ndénkaan yi ko yéefar yi dénk maanaam yéefar yi liñ ko dénkoon ci seen alal moom la jël yox Seydina Ali karamallahu wajhahu moom la ko jox ngir mu toog fa ngir mën a delloo kooku dénkaan yoo nga xam ne dañ ko dénk amaanaat yooyu nga xam ne dañ ko joxoon kon kooku wóor a ngoog te loolu bañ ko koy tuddee boobu doonagul yónente moo tax ñoom seeral nañ ko ku mel ne Abu Sufyaan seeral na ko nee ko daal yow wóolu nañ la waaye li nga indiwul lañ wóolu loolu nag damaa jàpp ne waxin la waaye loolu wéru si ndax nit ki su fekkee gëm nga ko wóolu nga ko wér damaa jàpp ne lim da andil war nga ko gëm ndax kóolute gi nga am ci moom moo tax bu indee jox da ngaa war a jàpp ne lu wóor waaw nga xam ne ñoom ñoo ko seeral ne moom al aminu la mooy ku jub ku wóor koo xamante loo ko dénk na nga ko fekke woon na nga ko joxe woon noonu la koy joxe waat waaw moo tax yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax na ne awwalu maa tafqiduuna min dunyaakum al amaana yonent bi sallallahu alayhi wasallam li ngeen di njëkk a ñàkk ci seen adduna mooy amaana moom moo tax booy xool da nga xam ne ñu ngi ci màndargam aaxiru zaman kóolute amatul koo wóolu mu war la koo wóolu rek mu war la waaw koo wóolu moo xam ci anam bu mën a doon ñaare li ci ëpp dañ lay war daa dem ba nit ñi dañuy am al xawf mooy ak ragal ba tax daanaka loo yor ak léegi da ngay bëgg yow kese nga gàddu ndax koo wóolu mu war la def safa bu yàggee dootoo bëgg a seq kenn lenn waaye ba tey awwalu maa tafqiduuna min diinikum al amaana kon day gis ne al amaana min ad diin wa kadalika min ad dunya kon day gis ne amaana ci diine ak amaana te loolu day delluwaat ci taarifaat yi ma joxe woon sànq ci gannaaw bi ñuy doog commencé taarif yenn yi di dem ci wàllu ibaadaat yenn yi dem ci muamalaat ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax fii daan ne li ngeen di njëkk a ñàkk ci seen adduna mooy al amaana li ngeen njëkk a ñàkk ci seen diine mooy al amaana gis na ne al amaana lu foor a foor la loo xamante ñu ngi koy ñàkk te saa suñu demee di ko ñàkk dañuy gis ne kon ñun adduna mi ngi bëgg a tukki moom amaana moom muy kóolute boobu dafa bokk ci ay njariñam dafa am njariñ li mu am nag li yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee day tax nit ki am wërsëg day indi wërsëg waaye wor nag day indi ak ñàkk nabi sallallahu alayhi wasallam an ali ibn abi talib radiyallahu anhu mu ne al amaanatu tajurru rizqa wal xiyaanatu tajurru faqra nee na amaana day indi al amaana mu kóolute day indi wërsëg waaye wor dafay indi ak ñàkk yàlla nañu ci yàlla musal kon al amaana buñ ko xoolee daal dañuy gis ne jikko la yoo xamante jikko di màgg la ci lislaam ci jikko yi gën a màgg ci lislaam ci la bokk te lislaam da cee soññe bu baax a baax ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax na ne addil amaanata ila man tamanak wala taxun man xaanak
nee nag amaana yi na nga ko delloo ci ñaa xam ne da ngaa amante ñoom kóllëre ñaa xam ne da ngaa wëlërante ñoom da ngaa amante ñoom ak kóolute nee na kóolute boobu lu ko yàq na nga ko joxe waaye nag bul war koo xam ne war na la bu fekkee ku la war nga war ko léeg-léeg nga dégg nga damaa nangam ma nangam maanaam lu bon kenn du ko fayandoo déedéet lislaam xamul loolu lislaam li mu xam mooy ku la jëf-jëf bu ñaaw mooy delloo ko lu rafet jëflante bu rafet nga jox ko lu rafet ku jëflante yow ab safaan bul ko jox safaan waaye fayee ko lu rafet loolu mooy wala taxul man xaana bul war képp koo xam war na bul ko war safaan ba nag moom la ñu dund moo tax saa bu ñu bàyyee lislaam def leneen dañuy sonn suñu dund bi day karaj dund bu métti la ñuy dund wax lislaam yoon lu ñu teg nañ ko jàpp saa buñ ko wàccee mënuñoo fexe ba du dund bu gën a métti ñun nag ñooy imaginer jàpp ne fii ñu jaarul daa métti waaye déedéet méttiwul ndax li la xam ne méttiwul saa boo ko jéem a wàcc jaarti leneen ci nga yëg ne moo ëpp coono junni yoon ci ba nga xam ne ca nga waroon a jaar ndax fayantoo amul njëriñ ki nga xam ne moom la ñu waajal màggal nga xamante ne Cheikhul Khadim di ko waajal di su safar bi kooku na xam nga ne fayantoo kooku ba ko liñ ko def ci àdduna lépp amul fu mu jëg ñoom loolu jéggal naa ñëpp boobu fayantoo moo tax day wax ne léegi-léegi ma romb nit muy wax ci man wax ju ñaaw waaye damay jël la wane ni yaa jubluwut ma xam naa keneen lay wax boobu xam ne mën naa xam ne sax moom lay wax waaye ngir ak mbaaxam ak bañ a fayantoo jëf ju ñaaw moo tax day jël loola nangu mukk loola di doon loo xamante dafay def ak fayantoo kon koo xam ne jox na la amaana na nga ko respecté surtout ci àdduna ndax diine ak dawla da ngay gis li ñuy wax al almani ak li ñuy wax laïcité yooyu li ma ci waxoon léegi ni mooy kalamfaare mooy yooyu noonu yu gaa yi tegle nii ngir bëgg isolé diine waaye taxawut ak diinu wa dunya ñooy ànd ak diin wa dawla waaye niñ koy waxee ñoom fasl diin ani dawla loolu li ñuy wax almani yi loolu noonu ndax ay tapal la rek ndax xam nañ ne diine saa bu ñëwee lépp day jaar ci yoon waaye saa bu ñu dugalee seen tappalekat yi dañuy mujj am jafe-jafe bu ko defee doomu aadama bi nag saa soo xam am na confiance ba jël confiance am ñëw dénk la yow yaa war a def sa kéemtulaay kàttan bu confiance boobu lu ko wax mukk ci àdduna te loolu lii tax suñ diine mën a ñam àdduna bii lañ nekk nekkul fi àlla àdduna fi lañ nekk di fi dund génn guñ ko nañ dund ba ci kanam a kanam ngay bare kon ci àdduna lañ mën a nekk ci la jëfe àdduna lañ war a def jëfe àdduna daje bokk na fexe ba li ñuy wax ak siyaasa muy politique dañ ko war a bàyyi xel nitu diine warut a bàyyi politique mënta bon waaye doxalin wa mooy li bon nañ koy defee moo bon léegi nag ñi nga xam ne dañoo am ñoom yaakaar wala ñu ay nit ñu baax waruñoo bàyyi loolu laa ngi bàyyee ko ak ñi nga xam ne dañ koy ñaawal toog fañ toog ndax buñ toogee fañ toog yëf yi du yam ci ñoom waaye day mujj li ciy bon day mujj wàcc ci kaw ñu toog moo tax kenn waru koo seetal ñu war a fexe ba am ay nit ñu am qualité nit ñoo xamante ku leen wóolu dénk leen li nga leen dénk danañ ko sàmm ci ni nga xam ne noonu lañ ko war a sàmm duñ ko xeexee doole jiñ leen jox duñ ko xeexe waxuma kenn nag damay jàngale rek d'une manière générale mooy wisewuma leen waaye damay wax rek jëmmi lépp li nga xam ne ak maanute la ñu war ko def te kenn mënut jël waxtaane lu mel noonu waxtaan ci diine te doo wax ci lu jëm ci àdduna te àdduna mooy politique mooy siyaasa politique dafa am solo ci dafay ñoŋal dundu doomu aadama mooy aw doxiin bu baax mooy ak njub mooy ak maanute mooy ak kóolute yoo xam ne nit ñi dañ koy am ci yow ba tax ñu woteel la masala laaj sa kàddu ñoom ñu jox la ñoom ñu jox la bu ko defee ki nga xamante dafay laaj kàddu ñi koy jox ñëpp yaakaar rek la ñuy am ci moom waaye amuñu yaqin ci ne lii dana def moom moo war a assuré jéem a fexe ba li mu waxanteeg askanam mu respecté ko ba doxal ko kon loolu mbir la moo xam ne mat naa bàyyi xel ba doomu aadama bu ne di dund ndax lépp lu mën a doon ci àdduna doomu aadama lu mu mën a def ci kaw suuf wala mu wax foofu ëllëg dana tase borom subhanahu wa taala na ko laaj xamadi woo ko ndax ku am kiraaman kaatibi yaalamuuna maa taf'aluun muy
ñaari malaaka yoo xam ne ñu ngi say mbagg say wagg wala nekk sa wet di ànd yow foo dem ñu ne fa di enregistré kooku borom bi subhanahu wa taala amul lu muy soxlaa laaj moom ay preuve la ndax da koy teg écran rek mu génne la yaa def moom di xool di gis sa bopp moom loolu weddi mënu cegi waaye yàlla loolu lépp ak maandu rek la ci jublu waaw yawma tashhadu alayhim alsinatuhum wa aydihim wa arjuluhum maa kaanu ya'maluun maanaam nit ki yawmal xiyaam cëram yi mu doon jëfee mooy taxaw bi alal jàmbur joo mën a lekk bu ëllëgee da nga ko layoo sa borom boo mën a tëj te tegoo ko ci yoon bu ëllëgee da nga ko tëj loo mën a def ci kaw suuf maa yalfizu min qawlin illa ladayhi raqibun atid waaw lu waay mën a def ci àdduna na nga xam ne ëllëg sa borom da nga tasee moom ba mel ne yow kese la bindoon te fekk bindu la yow kese yaa ngi bare bare la bind waaye càmbar gaag yooya mooy dem ba yow ngay imagine naa waa man duñ ma bàyyi te dem ca ñeegi des wala ñeneen dañ fi amul man rek xanaa lañ bind fekk na déedéet càmbar gemet rek yaa nekkoon ci àdduna yàlla wan la ñaari yoon bu baax ak yoonu safaan nga tànn yoonu safaan kon bu ëllëgee si biir sa borom bu la téye ba dee laaj lum la laaj ak loo jëflante woon su da nga xam ne loolu say responsabilité moom la na ko gàddu ndax loolu ay preuve la ci borom subhanahu wa taala am kon dañuy ñaan yàlla mu defal ñu li ñu xam ne lañ doon waxtaan léegi nga amaanatu te kóolute mooy ba tey mooy sécurité nit ñi am ak dal ragal du am kenn du tiit kenn du am problème doo ko am ci sa jëmmi bopp ji doo ko am ci sa alal doo ko am ci sa njaboot te loolu bokk na ci yi nga xam ne bu ñu tànn ñi te réew daa bokk ci yi koy tànne mooy fexe ba ñun ñi nga xam ne ñoo ne dëkkee ci réew ñu am sécurité mooy ñu fexe ba benn ragal duñu ragal ku ñu kar duñu ray duñu ragal ku ñu agressé duñu ragal ku jël suñu alal duñu ragal it koo xam ne day agressé suñu njaboot loolu mooy am sécurité kon ñu ngi ñaan yàlla suñu borom bi tabaaraka wa taala mu defal ñu ak dégg aw topp defal ñu lii nga xam ne ñu ngi ko doon wax dimbali ñu defal ñu tawfiq ba bañ ca wàcc dara ñu ngi ñaan yàlla it képp koo xam ne mi ngi doon seetaan borom bi subhanahu wa taala defal la ko di daaneel suñu kàddu ci ñaanal baax Cheikh Mouhamadou Mountakha ñaan yàlla moom may fan bu loolu ànd ak wér naal liggéeyal ko lislaam liggéeyal ko Cheikh Khadim mu def ko te dañ fekk lépp amul waaye di ko ñaan suñu xalif Cheikh Mouhamadou al Amin di ko ñaan moom borom bi subhanahu wa taala may fan bu loolu ànd ak wér xam naa foofu la ñuy taxawlu di wax ne dañuy amaala jeneen émission incha allah fii ba màggal gi di ñëw bi bu set bëgg nañ ko incha allah ngeen ànd ko seen télé Touba Kër Ñi TV dana koy amal ci yeneen i borom xam-xam yoo xamante ne naa bii di ñëw incha allah sëriñ Mouhamadou Amin ñam al amin gi ma doon wax léegi di kàddu na moom lañ ci àndal incha allah ak yeneen i mawduwaat yu am solo ay thèmes yu am solo yoo xam ne ngeen fi si ànd ak ñoom ci Kër Ñi TV di ko ñaanal yàlla moom télé bi moom suñu borom subhanahu wa taala yokk ko ba mu doon ay télé lépp ngir liggéeyal ki lislaam waaye liggéeyal Seex Xaadim waaye liggéeyal ci ki nga xam ne lañ ko tuddee dëkk mu si Ahmad Fadiama in uridu illa al islaah ma stata'tu ma tawfiqi illa billah assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh màggal ko bu wér daal di koy dundal di jàng kay ñaan kay bernde topp ndigal Bamba rek ay bam jëmm la yoo xam ne léppam suñu borom a ko def kennal ko ci biir ak biti kon moom ñun amuñu lu sant ko biir ak sant ko biti